mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonné bësal feles bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. Lat Joor moo nekkoon dammeelu Kajoor. Lat Joor Jóob mi ngi feeñe jamono ca kër Amadou Yàlla ci atum 1842. waajuram wu góor mooy Saaxewar Soxna Mbay Jóob. waajuram wu jigéen Lingeer Ngóone Latiir Faal. Lat Joor a ngi meenoo ci néegi géej. ay meloom moom Lat Joor. Lat Joor waxambaane wu jàmbaare la woon wu amuk dogu mu bokkoon ci ñu mag ñi nga xam ne ñoo daan jàkkaarloog sancaan yi ci goxub Afrique. mu nekkoon di kenn ci ñi gën a jàmbaare gën cee fes kenn melul ne moom ci bëgg réewam ak askanam. amoon na fit woo xam ne kenn du ko doyadil. moom dawul tiit ak lu mën a xew. nekkoon na njiitul xare lu mag di aji politique ju ñaw di boroomuk jommal. ci atum 1862 ci lañ fal Lat Joor Jóob mu daal di nekk dammeelu Kajoor. dundam ak jëfam moom Lat Joor ci atum 1864 ci la ko Faidherbe ba daan ginnaaw xareb Loro daal di teg loxo ca Kajoor. ca la Lat Joor daal di dem Siin ngir sàkku lëkkaloo ak buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ngir xeex ak tubaab yi waaye buur Siin dafa gàntaloon ci ndigalul Faidherbe. Lat Joor ci la wéyal yoonam daal di dem Rip fekki xaritam wóllëreem bu yàgg ba di sëriñub Tukulóor ba ñu koy wax Maba Jaxu Ba. ginnaaw xare yu bari yi nga xam ne Lat Joor def na ko ak xam-xam bi nga xam ne am na ko ci wàllu xeex ak nànd pexey tubaab yi ci la almaami Maba sàkku ci moom mu jiiteel ko ay soldaaram ngir wéyal jihaad ji mu doon amal ngir gën a tasaare islaam fa Saalum ak Siin. sàkku it ci moom mu yeesal ak njullitam te dugg ci tariixa Tijaan. Lat Joor ak Maba daje nañu fa buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ca xareb Somb ci atum 1871 fa lañ faate Maba. ginnaaw bi Lat Joor defaat na fa ab diir laata muy dellu Kajoor ngir nangu nguuram ci loxoy tubaab yi mu delluwaat di dammeelu Kajoor. ci atum 1878 ci la tubaab yi daal di dogoo ak Lat Joor ci jaarale raay bi biir Kajoor muy yoonu weñ woo xam ne ci la saxaar gi di jaar diggante Ndar ak Ndakaaru ngir yombal yóbbu gerte gi. waaye bi Lat Joor demee ba xam ne lii mel na la ci pexem tubaab yi ngir gën a jekkandiku ba gën a mën a dëgëral seenu nooteel ci réew mi. Lat Joor daal di bañ daal di sàkku ñu dakkal liggéey ba daal di def ak fipp gu mag ak ay àndandoom ci atum 1882 ba 1883. ci noonu xare bi tàkk ci digganteem ak tubaab yi mu nekkoon xare bu tàng jër. waaye sancaan yi dañoo nootoon Lat Joor ngir néew ay ngànnaayam ak i jumtukaayu xareem ak bari gi ñu bari woon ñoom jumtukaay yooyu ñeel tubaab yi. ci noonu Lat Joor daal di ñàkkoon pexe daal di wéeru ca buurub Jolof di Alburi Njaay. loolu nag mi ngi woon ci atum 1884. bi Lat Joor jugee Kajoor ci la tubaab bi fal Amari Ngoone Faal muy dammeelu Kajoor waaye gaaw nañ koo folli ngir ñaxtu gu tar ga waa Kajoor doon ñaxtu. bu ko defee Sàmba Lawbe Faal ñëw daal di toog ci jal bi mooy ki nga xam ne moo may tubaab bi mu indi fi raay bi. lépp teewul ñu yong ko ci wetu Tiwaawoon. ñaari njiiti France ñoo ko rey. ñu daal di sàkku ci Lat Joor ngir mu bañ a tegati tànkam ci suufus Kajoor waaye Lat Joor bañ daal di dellu Kajoor. ci noonu xare bu tàng daal di tàkkati diggante Lat Joor ak Salvatis. la Salvatis nangoo Kajoor ci atum 1886. ñu rey Lat Joor ca Deqale ak i doomam ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci àndandoom ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru kori 1886. yàlla na yàlla fay ko moom Lat Joor. wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yeneen histoire incha allah jërë ngeen jëf.